nga bàyyi xel la notion d'atteinte grave aux droits de l'homme ki nga xam ni daa caillassé bus dafa yegg ci taal ko daa piller magasin ban droit fondamental le violer ak ki nga xam ni dafa tirer te amu ci droit dafa torturer dafa faire disparaître. foofu force de l'ordre yi la ñuy. non waxuma man duma ñoom après naa ñëw ci force de l'ordre yi. bërki démb dégg nga fi benn cas Pape Abdoulaye Touré dégg nga son cas ça relève purement et simplement des cas de torture kenn xamul nag kan moo ko def man jiiñu ma kenn. bërki démb dégg ngeen fi kenn ku génn ci télé pour vous dire lan mooy l'erreur manifeste grave yenn chroniqueur ak yenn sax journalistes yi moo lay wan ni nit ku ñuul joxul boppam valeur kooku génn ni dañ ma doon torturer biñ ma jàppee dañoo jël ay pis kii électrique di ko teg ci sama awra mani leen xurey ci caam moo doon jox diw xaalis pour may manifester ñoom ñëpp pour may ma ay cocktail molotov dafa ndànk maa ngi ñëw di nga xam ndax cocktail molotov di ñëw may ma rek lan nga war a jàng foofu ñoom la leen intéressé woon ñi nga xam ni mooy ñi mës a bañ Pastef rek ba bañ seen peuple ils n'ont même pas mis le focus sur le fait que waa ji dañ ko doon torturer xam nga lu leen intéressé les aveux yi mu def te nga xam ni tout aveu obtenu sous la torture est nul mënul tenir kenn mais donc torture am na. mais xaaral ma ñëw mais du ñu mettre le curseur aussi France sur l'acte délictuel ou même criminel de ce garçon à qui on a donné de l'argent pour nu mu tudd qu'on a financé pour brûler le pays. déglu ma brûler le pays sa terme la yow yaa toog sa bopp nga ni ki ñu xam ni dañ 80 personnes xale yu ndaw ñu rey leen nga toog naan dañoo taal ab magasin nga jël bakkan ak magasin mooy yow tu es en dehors de toute humanité boo ko defee damaa bëgg nga déglu li ma lay wax France manifestation gilets jaunes qualifié wuñu ko d'insurrection et pourtant ils ont brûlé des tribunaux ils ont brûlé des mairies moo tax yéen journalistes dañ leen di jox régime bi fi nekkoon da leen di sexal ay grandiloquence ay mots yu xam ni kenn xamul lan la dañoo bëgg a brûler le pays ay fin mani la France taal nañ ay mairies les symboles de la République taal nañ préfecture taal nañ tribunal te justice qualifié wu ko d'insurrection fii da ngaa gis fii mairie bu ñu fi taal da ngaa gis kenn koo xam ni taal nañ ko fi yéen vous voulez comparer. may ma ma ñëw. taal nañu nit si la bibliothèque de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. déglu ma quand on brûle le savoir on compromet l'avenir d'un peuple. déglu ma nee naa la seen mots yu rëy yooyu da ngeen di def ndànk. symboliquement ça pèse très lourd. dama ni qu'est-ce qui est plus grave. entre nous 80 morts même bu doon da ngaa jël bibliothèque 80 xale yu ñu rey. sur quelle base la ñuy reyee 80 xale nee naa la manifestation yi am gis nga manifestation da ngaa bëgg a comprendre dara de tout temps daa exister te day continuer même ñun ñii nous en serons peut-être victimes manifestation boo fi gis elle est violente dans tous les pays que ce soit occidentaux asiatiques ñëpp a ci may ma ñëw du woon manifestation de yow yëpp sa kali xolal du woon fii Sénégal li fi amoon du woon manifestation c'était des actes insurrectionnels dont l'objectif était de déstabiliser le pouvoir en place. may ma foofu. c'était tellement bien compris que Ousmane Sonko dafa ne bu ñu arrêté bu ñu continuer ci rythme bi gannaaw ba xale yi laqee réew mi bu ñu continuer Dakar def 72 heures nit ñi ku ci nekk di wut foo aw mu ne bu ñu continuer ci rythme bi on mettra la pression au niveau national sur Macky Sall et au niveau international sur le régime de Macky Sall. damaa bëgg nga déglu ma man damay bañ ngay utiliser mots yoo xam ni de bonne foi damay jàpp ni xamoo lu muy tekki. boo demee ba ni insurrection lan mooy léegi jox ma définition insurrection la woon situation insurrectionnelle la woon non bul dem. taxawal di nga taxaw ni ma lii mooy définition insurrection. on a vécu en mars 2021 une situation insurrectionnelle. lan mooy insurrection des gens jóg délibérément parce que am na lu ñu bëgg politiquement. lan mooy insurrection xaaral rek parce que am na lu ñu bëgg politiquement jóg. di taal di lakk. ba pare jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi. xam nga pare pour déstabiliser le pays. on vous demande une définition. ngay joxe ay description
yaa ngi la koy te dire que maîtriser woo li ngay wax. maîtriser woo xamoo li insurrection xam nga insurrection kan lañ ko mës a appliquer Sénégal. li fi amoon du insurrection dama lay laaj déglu ma kan lañ mës a appliquer fii insurrection crime d'insurrection ci Sénégal kan la. appliqué nañ ko ba Ousmane Sonko bokk na woon ci chef d'accusation yi. ak kan. Ablaye Wade. waaw mës nañ ko accuser insurrection. waaw déglul fii gis nga cas d'insurrection yi. 88. déglu ma rek xam nga kan lañ ko doon appliquer la rébellion kese ndax jàpp nañ ni ils veulent soustraire une partie du territoire à l'autorité de l'État du lu ndaw li amoon France nee naa la gilet jaune yi ci ampleur moo mat na 1000 fois ce qui s'est passé au Sénégal. Insurrection daf ciy bokk nga fexe noo amee ay armes nga dem ci dépôt d'armes yi nga fexe noo ko récupérer nga fexe nooy jëlee benn partie territoire wala benn partie commune boo xam ni da ngeen di fexe yéen ngeen fay doxal seen ordre. Vous voulez changer le pouvoir par la force bi àddina amee léegi. boo bëggee déstabiliser un pouvoir musoo gis ku bëgg musoo gis kuy jël arme par la force te amul arme kuy jël pouvoir par la force te yorul arme. moo tax ma ne la le régime dafa jël ay terminologie yoo xam ne xamu leen juridiquement lu muy tekki ngeen koy jël di ko askanale li fi xew. insurrection 2021. dañoo ne bu ñu génnewul Ousmane Sonko on va faire tomber le régime de Macky Sall. déglu ma rek 2021 xaaral rek Amadou Ba on a vu des gens yor Kalachnikov di tirer à bout portant di défoncer. kan moo ko def ma ne xaaral rek waa ñooñu ñan la xaaral rek di défoncer xamuñu ñan la. di défoncer ay magasins. on a vu des gens ñëw sotti essence ci ay station lakk ko. on a vu des gens dem bëgg a encercler la caserne Samba Diéry Diallo qui est un lieu symbolique. nu tudd pour la gendarmerie nationale dañu leen arrêté bu ñu leen bàyyi woon bu ñu duggee ci biir mënoon na fa fekk ay armes et se saisir de ces armes là bu ñu duggoon dégg nga condition yi bu ñu duggoon dinañ jël armes yi waxaara rek ils ont essayé quand même loolu la bëgg a wax c'était une situation moom elle véhicule la propagande d'État et c'est terrible li muy def nii li mu def c'est grave parce que xoolal ñépp ñiñ condamné déglu ma fii période boobu yépp déggagoo ci condamnation yi am kenn ku ñu condamné pour assassinat pour meurtre pour torture pour barbarie ci militants yi amul. état nag bu ko neexee di la topp affabulé la lu ko neex Ousmane Sonko terroriste acte kii salafisme yéen ñëpp fii ngeen toogoon dégg nga ko ay forces occultes dugg nañ tout le monde se souvient de votre scène là ak ka toogoon naan la ñi ay dugg nañ ci réew mi nasax na tey jii bu ñu la koy wax tout le monde en rit. on n'en rigole pas. parce que c'était faux. on n'en rigole pas biñ lay wax naan la des forces occultes. dañoo man ci sama àddina mosuma tiit toll ci situation boo xam ne dama ragal dootuma dund ci réewu jàmm. benn yoon la mos a arrivé en juin 2023 quand on a condamné Ousmane Sonko. xam nga pour la première fois de ma vie. parce que da ngaa cédé à la propagande d'État dans la violence meurtrière. da ngaa cédé à la propagande d'État. te ba tey jii dañul parce que on vous dit li ma la wax la loi ñun liñ ci viser dafa yomb on vous dit képp koo xam ni quel que soit camp boo bokk tu as commis des actes de barbarie tu as commis des meurtres des assassinats des traitements inhumains et dégradants et des actes de torture yow amnistie du la considérer ngay nekk militant comme nga nekk de l'autre camp. waa léegi Amadou